liggéey daal moo wóor ay waay ceeb bi de xanaa li des mu ñor saw ah waay waay saw naka mu woo po xanaa yaa ngi ci ceeb bi nga ne àll bi yëpp ceeb la maaro la foo dëgg daal maaro la acca waay laay xoolal ba ceeb bi rek laay wallaay li ñuy xëy di lekk ci ceeb te ceeb bi mënut a jeex moo ma jaaxal ku la di bay bii de mooy xanaa catégorie bu baax bi laay laaw xanaa ñor na de wala des na des na ah warta yàgg de fi ne ceeb manqué na moom laay laaw saw mbadda na nga def mbaa yaa ngi ci jàmm alhamdulilah maa ngi la doon xool ci kii bi tool ki ngóor si waaye xaw ma nu mu tuddati sax waaye yow pël Fuuta yee ma dévier pour man foofa la ñu ne ma yaa nga profondeur na nga def ak coono alhamdulilah ana Omar Jagana ana kii Muniru Gaaj ay laay ñooy jàmbaar lañ billahi ñooy jàmbaar xunaara gi moom bu ko nit ñi reconnaître ci réew mi ñoom bokk nañ ci bay nañ ci seen waar yal na leen yàlla jàppale amiin alhamdulilah moom kay saw fi nit ñi dañoo war a xam seen valeur ndax tubaab bi dañuy nax consommé local bi moo wóor ci ñun ceeb bi du la indil benn effet dañ ni nax naan buñ ko lekkee dañuy jabet ndax bëgg seen ceeb jar bii lambu waaye adduna bépp ceeb bi consommé local bi buñ ko doon def réew mi jëm kanam waaye ɗum ala ay Sénégal ha Fuuta waaw leydi ndi ne moƴƴi wallahi ndiyam ɗam ne moƴƴi eyyi holko woni gartam ɗam ndema ka a yero nde arti wi waɗi investir haalis mum e debbo mbimomi yera bonne a waɗatno Oumar Jagana en mbaɗi ni no Muniri Jagana en mbaɗi ni mbaɗat investir zone uji liggo hen moni kala daña hen kono investir debbo amul chance léegi nag li ma fi indi saw lenn la du lenn mag laa magum xamoon naa ko laa du ma magum waxoon naa ko boo gisee ma diggu dukk ba ñëw fekk la fii xam naa ni fii laa la ko mën a waxee ndax buñ ko waxee ñun ñaar yàlla moo koy yëg ak ñun ñaar muy si diggante soxna si yoro si Achimili ak maçon bi ne ca dëkk ba ne day liggéey xale su tuut da koy doxaan ñoom ñaar laa gis ñuy jaabalante da koy doxaan maçon bi da koy doxaan dañoo nabante ñi ngi bëggante fu ne nag jàpp naa leen fa teg naa leen fa bët J'ai tout attendu, on m'a tout dit. Qu'est-ce qu'on t'a dit? On m'a tout dit. Qu'est-ce qu'on t'a dit? Quand il y a dit, j'étais partie là-bas. Quel est le problème? Qu'est-ce qu'il y a? Il y a quoi? C'est toi que je parle, il y a quoi? Pourquoi tu me dis arrête ce que tu as fait, ce que tu as fait, ce que tu as fait? Qu'est-ce que j'ai fait de mal? Qu'est-ce que je mérite encore que de mal? Là, tu es en train de jouer un film. Tu es en train de jouer un film avec moi. Oh. Parce que toi, tu as manigancé, toi et ton père là, avec ces grosses oreilles là. Toi, tu veux marier deuxième femme. Tant que moi, Assimi, je vis dans cette maison-là, il n'y aura pas de deuxième femme. Même moitié d'une femme, là, il n'y aura pas. Qui a dit ça? Écoute-moi. D'après tout ce que j'ai fait pour toi en Côte d'Ivoire, là, j'ai payé beaucoup d'argent pour toi. Je t'ai fait sortir dans des problèmes. Tu te rappelles les gens qui voulaient t'emprisonner là-bas? Moi, j'ai payé des millions pour te faire sortir dans le pétrin. J'ai acheté des habits pour toi. Même des slips, là, j'ai acheté pour toi. C'est faux. C'est tout ce que tu m'as fait pour toi, là. Tu n'as jamais acheté de slip pour moi. Tu n'as jamais acheté de slip pour moi. C'est faux. Est-ce que tu as saisi? C'est faux. Tu n'as jamais acheté de slip. D'ailleurs, est-ce que tu me vois porter slip?
Depuis que tu me connais, tu ne me vois pas porter slip, je porte culotte et c'est ça. Les slips, c'est toi. Mais moi, je n'ai jamais porté slip. Et c'est ça qu'on parle sur les femmes. Quand il fait quelque chose pour toi, si elles sont passées, elles ramènent tout ce qu'ils ont fait du bien et qu'ils sortent tout ce qu'ils ont fait, tu les as fait du mal. Est-ce que moi j'étais dit je vais épouser une deuxième femme? Ah, tu vas sur ton père. D'après tout, tu vas sur ton père. Ah, tu attendais qu'on te dise que oui, moi je vais épouser une deuxième fois pour me faire rappeler tout ce que tu as fait de bien de moi. Bien et sûr. moi, ce que j'ai fait de toi, c'est devenu mal. Parce que c'est comme ça que ça se passe. Si toutefois les choses ne vont pas, tu vas dire que depuis notre connaissance, j'ai fait du mal. Est-ce que tu réfléchis? J'ai bien réfléchi. Hein? Je peux tout tolérer, changer des habits, changer d'habitude, mais partager mon mari, ça je ne le ferai jamais dans ma vie. Je te dis qu'en tant que je vis ici, là, ça n'aurait pas. Qui a dit je vais me partager? Moi, je me partage. Ah, Qui t'a dit je me partage? Je ne sais pas. Qui t'a dit je me partage? Tu as entendu moi je dis je me partage? Moi, comment je peux me partager? Je suis un, je me partage. Un homme qui est un. Mon tête, c'est un. Mon cœur, c'est un. Mon tube, c'est un. J'ai pas d'eau. Comment je peux partager d'eau? Hein? Tout ça là, tu m'as parlé beaucoup. Depuis qu'on est venu ici, tu me dis, Assimi, essaie de changer, sinon il y a beaucoup de femmes ici. Moi, je sais qu'il y a beaucoup de femmes. Mais il y a les gens qui nous regardent et qui pensent que tu trouves ça, c'est bon. ba mu wóor ma moo tax ma ñëw eggale ko. somi faami mbiɗa ko yero addi ko wiyatani debbo ko yero addi ko mbiɗa yiiɗi ɗum e maçon bi moo koy doxaan te la ko booy bi wax di kàcc di fen naan la ko indi ci réew mi mbir la dole deyam hami daña ɗum ɗon somi dañi ɗum no moƴƴi par ce que o jimmi tan ko yalta galle o yalta leydi ndi o rutto leydi makko par ce que o so yahani yero waɗanta kam hono ni eyyi hono no Muniru Jagane en mbaɗata ni Oumar Jagane en dagala o bonnat diine en tout cas ndaw si de caggal kay maçon nani rewi hen alhamdulillah yo maçon bee koy doxaan Allah xale na si waay ndaw moo koy doxaan maçon bi xam nga day liggéey di am xaalis ay chantier la fi yor di am xaalisam maçon ko liggotoɗo pour mu jot ci jigéen ñi nag foog mu imposer leen xaalis yor ay 10 000 la ma ki ay 20 000 la ma ki ay yooyu de leen ko jox te du ñëpp ànd ak seen ngor gaa am na jigéen ñu xale yoo xamante ni jigéen ñoom te ni loolu leen jox ci xaalis bëgguñu am nañoo ko son ngor waaye ndaw si àndul ak ngorom ndax xam naa Côte d'Ivoire la tàmmee xaalis maçon bi xaalis la koy jënde di seq ak moom noonu lay def rek ku ci amul sa ngor mu seq ak yow man nag da ngay sama waay te sa ñun ñaar benn lañu moo tax ma lay wax lii bàyyi ci xel bu baax o non da jëw bayi min affaire debbo yero caggal kay ko ɗum gadduɗa ɗum alana kam sens sikkannomi hannde mbiyatami ko mawɓe dawri humre colli gila maaro ñaameede kono debbo yero maçon nana yaada e mum yoɓe jaadu Allah no wawi maçon o nawamo wuuro wonko min jimmi ko yalta ɗo walla annda ɗum jimmi ko debbo mo addi o yo yaltu ɗo so yaltani ɗo yero haydara watta ko yaata nantan ya hande wurto janggo kenel ɓaawo janggo doɗel ɗafti Madina Njaaj fune lay dox comme le pas lépp ene moƴƴi anani waaw ene moƴƴi alhamdulillah mboɗo welti hen jërëjëf waay jërëjëf dama ne hen woon naa la ko ñëw wax si rek ndax mënu ma la ko wax fa la ndax adduna bi wëratul da ngay sama waay eyyi jërëjëf a jaram jërëjëf ay sikka kalantami ko yoroo no foofu colli kaɓira aɗa ara aɗa haalnaɓe haala ma ne ma ya paas ya mo fi génne waay rawni tan yaaha sinno ko gaddunɗa ko koko moƴƴi ko kono e debbo yero yo masŋeɓe naw masŋeɓe kay malama tan ɗum kay hami daña somi dañi ɗum maçon ne nawanami debbo yero Allah wawi o yaltinam wuuro ngo ono mbawmi haɓande ɗum gese wadde tardini kam mbawi gesena fewno mbawi yaare sa yi maçon goɗɗo kadi wadduɓe no moƴƴi hen ɗum mbo sohli ɗum ɗo ɗo a tardini kam ɗo seeɗa gonnomi koye ɗofta ɗo huuɗo e nder guesa ma Baba Gale moƴƴi
Ils n'ont qu'à attendre pour que j'allume le feu ici. Je vais même allumer le feu. Toi-même, je vais te casser même la tête. Tu vas voir. Parce que si moi je finis avec toi là, aucune autre femme qui va vouloir te faire un mari. Je vais t'arracher même les oreilles, même un œil là. Il ne te reste rien du tout. Attends qu'Assimi elle est là. Il n'y a pas de quelque chose qui est glacé. Tout c'est chaud. Je vais tout chauffer, je vais tout allumer. Tu vas voir. Tu allumes qui? Bien sûr, je vais t'allumer toi-même. Le jour que tu feras ça là, je vais t'allumer, tu vas voir. Moi, Assimi, personne ne va me partager. Personne ne va prendre mon mari. Si c'est ça là, je vais tout détruire. Tu vas voir ce que je vais faire. Il n'y aura pas de deuxième femme. C'est tout ce que tu me payes toi là. Tu ne sais même pas qui t'a fait du bien. Moi, Assimi là, si je savais. C'est pas aujourd'hui. Hein. Tu vas me brûler. Mais là, personne. Et si tu me brûles, ici, celle-là, ça doupé comme une maman, Anna, Famani. Tu vas où comme ça là? Je me fous je m'en où? Tu vas où comme ça? Je vais comme je veux. Faut pas partir. Arrête de me suivre. Faut pas partir. Moi, je vais te suivre. Je vais te suivre. Moi, comme ça là, je vais te suivre. Là où tu pars, je pars. Là où tu pars, je pars. Arrête de crier comme ça. Arrête de crier. Je vais crier parce que je suis fâchée. Parce que c'est toi qui m'as fait crier. Moi, laisse-moi, je vais aller, c'est Oumar Mbo, après je vais faire le retour et je passe Djagana, c'est Oumar Djagana et Mounirou Djagana, ils m'ont appelé pour un projet. Je m'en fous, là où tu pars, je pars. Maintenant, à toi, nous sommes pieds, mon pied. Allez, bien, on nous retourne à la maison. On part. Laisse-moi partir, ils sont en train de me m'attendre ici. Laisse-moi partir, je pars. Si tu pars, je pars. Si tu pars, je pars. Il y a Mounirou Djagana qui m'attend. On va partir. Je dois aller à la salle de Mounirou pour faire des... Moi aussi, je vais aller au champ. On va partir. Maintenant, on rentre. Si c'est ça, je vais rentrer parce que je ne vais pas aller avec... Voilà, on rentre. C'est comme ça. Voilà. Et les gens nous regardent. Oui, je m'en fous de ça. Ok, pas de...